gars yi dégg naa Sonko dafa feebar. dara dalu ko. loo bëgg a wax foofu. leen c'est une maladie imaginaire. Sonko moo fi toog mu ne yaramam dafa diis. réew mi ñëpp la seen yaram diis. loo bëgg a wax réew mi ñu ñëpp a feebar. réew mi kenn wérut. Pape Djibril Fall la moo la métti Sonko. li mu bëgg a woote le 8. lan la Sonko wootee le 8. era meeting. léegi ma laaj la kan mooy Sonko exactement. Sonko mooy Diomaye. kan mooy Diomaye nag. Diomaye mooy Sonko. kon du xam nga ne président ak premier ministre nga nekk di xool damaa bëgg nga may leen jàmm. yow tu te prends pour qui en fin de compte. je me prends la personne que je me prends yow la looy ne fii di xeex ñi. ku ma xeex. ku la xeex lan. dinaa la xeex ba nga xam ne xeex naa la. te nga moytu ñi. gisuma lu ñu fiy ragal. te nga daw coow balaa xaat. gisuma lu ñu fiy daw bay daanu. ngay def nag ba ma wax fii lu ma la xamal. buñ na lay waxal looy wax. loolu nga wax yéen si loo leen nekk instant bi. xamuñu ci lu ñu ne fi mu ne. du ngeen ko xam kay yow pour yéen nii ngeen di def nii li ngor la. du ngor. dafa ni jom la tamit. du jom. kon nag nekk leen ay nit buy ñëw pour defar da ngeen koy jàppale pour mu defar mu gën a yomb. kenn xamut looy wax. yow yaa xamut lu may wax mais lu may wax c'est assez clairement clair. ñu foog ne lu ne ngay wax. yow war ngaa rus de. mais bët bu rusul day toj na. yow moom sa bët du toj waaye nañ dem rek di nga gis. bu ñu ci xuusee musiba am. léegi yow ma laaj la da nga bëgg a nekk président lii pour nga nekk président yow lu mu laaj. laaj na bakkan. ak lan la laaj. laaj na deret. léegi li ci war noonu yëpp est-ce que def nga ko. lépp jox nañ ko ko. kon la moo la teree nekk président ba léegi. loo ko jox du doyal. maanaam yow lu war pour nga nekk président ba léegi defagoo ko. loo ko jox mu laaj leneen. moo tax nga war a régler léegi loo wit ñii dañuy dem wala demuñ. ñii dañuy dem ndax dañ laa ragal. kon nag Mbaye demal nga toog.